asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara ñi ngi rafetlu kàddu yi fi jib yépp waaye nag di wane suñu diisu xol ci kàddu yi nga xam ne Ibrahima Diallo yëkkati na ko jëme ko ci askanu wolof muy kàddu yu ñaaw nag kàddu yu ñaaw kàddu yu dangereux kàddu yu mën a taalum réew ndax du kàddu yu nit kàddu yu boddi aw xeet moom jël askanu lëmm nga xas leen ne ay sàcc lañu ay trian lañu ay tappalekat lañu dañoo bon lii foog nga nekk dof pour nga mën ko wax lii foog nga yor xol bu ñuul kuk pour nga mën ko wax Ibrahima Diallo mii nag ay mbiram ñëpp war nañ cee bàyyi xel kii ab danger public la parce que heure bu waxee wax lu ëpp du wax waxu nit waaye lii muy wax nii ku ne xam ne kenn waru ko wax di fanaan sa kër li mu wax ci askanu wolof ma ni kenn waru ko wax di fanaan sa kër mbaa nga yendu fa ci dëkk bu am yoon parce que itam foog ñu yóbbu deuxième plan nit ñi fajal seen bopp loolu daa war a mujj mais dëkk bu am yoon ku fa wax ju mel nii waroo fanaan sa kër ngir nu yar la yareewaat ko ñeneen ñi topp ci yow te amoon xalaat bu ni mel te namoon ko def waaye li ci gën a yéeme mooy li mu fenal Seydi Hadj Malick c'est-à-dire boo waxee sa wax ju bon ju mel nii assumer ko mais jël wax ji bëgg koo muuree waxu Seydi Hadj Malick di ko fenal di wax ne Seydi Hadj Malick ko waxul dëgg Seydi Hadj Malick mësul xas askanu wolof mësu leen doye dal mësu leen tuutal bal ku leen naw la ndax soxnaam ya fële leen jëlee ji soxna Sofiyatu Ñang boo ko génnee ci wolof ku fa des soxna Roxoye Njaay boo ko génnee ci wolof yi ku fa des waaw nit dana xasaw askan dem jël fa soxna war faa ami njaboot yow ko yaa am sa mbonu bopp wax sa wax ji bu ci fenalati Seydul Hajj Malick radiyallahu anhu Seydi Hajj Malick lan la wax Seydi Hajj Malick ci buntu jàngale da doon jàngale ba yegg ci di wax li ko yàlla defal mu ne bokk na ci ay nattoom loolu la mag ñi nettali mu ne bokk na ci li ko yàlla nattoo nàccal na ci dënnam 200 sharia ak juróom benn fukk te amul kum ko jàngal ndax yàlla da ko wàcc ci biiri nit ñu ñuul te dañoo gàtt yitte cim njàng tuddul sax wolof yàlla da ko wàcc ci biiri nit ñu ñuul te dañoo gàtt yitte cim njàng loolu lan la jotee ngëneel wane ne nit ñi fonk ñu njàng pour ñaax nit ñi ci am njàng mu ne moom li ko gën a diis ci nattoom yi mooy xam-xam bi yàlla nàccal ci dënnam ba pare mu wàcc ci askanu nit ñu ñuul ñoo xam ne fonk ñu njàng maanaam dañoo gàtt yitte ci xam-xam yow nga wax say wax yu bon ne olof ñu bon lañu ay sàcc lañu ay trian lañu ne Seydi Hadj Malick ko wax waxoo dëgg Seydi Hadj Malick musul wax lool waxuma xam-xamam waxuma wilaayaam waaye am xelam dong jubal na àddina wërngal këpp am xelam képp jubal na àddina wërngal këpp rawatina xam-xamam ak wilaayam du waxee sa wax yu suufe yu bon yi ngay wax waaye du betti kenn nga fenal nitu yàlla parce que ku fenal yonent boo fenalee nitu yàlla kay warul jaaxal kenn wax sa musiba wu dool nit ñay taxaw waaw maa ngi jéggalu dañoo dagg samay wax c'est pas vrai kenn daggul say wax li nga wax niñ ko tegee noonu nga ko waxee intégralité baa ngi fi ay sàcc la doon nettali yu duggoon këram xaw ma di ci wax balaa xaale ci wolof yi ay sàcc lañu ay trian lañu ay tappalikat lañu ay fenkat lañu askanu wolof kii saay-saay bu bona ngi nii Ibrahima Diallo mi fenkat bu maga ngi nii te procureur waroon na wax ak moom kii ku ñu war a woo la kii ku ñu war a yóbbu justice la ba pare bi muy jégguluwul dara ndax dafa wane ne kàddoom yi demeewul noonu moom du wax lu ñaaw yow doo wax lu ñaaw di wax ne ñii dañoo bon kenn taggul say kàddu yaa ko waxee nii ñu tegalee la ko nii ku mata moytu la nag ndax am daraja ak kàddu da koo jaral sos da koo jaral fen nit nag bu demee ba lépp lu muy wax jël baaraamam bi jëme ci dënnam maa nangam maay nangam moytul ma ko anaaniye mooy li gën a bon ci nit te moom la gën a man lépp lu muy wax ci boppam ba ma nangamee maa nangam dama am nangam damay def nangam lépp ci boppam moytul ma nit koo xam ne lu mu wax delloo ko ci boppam mbokk yi ngeen baal ñu àq bu baax
kii ku ko topp sax dana la wax loolu ëpp. salaamaaleykum wa rahmatullah.